asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñuy tàmbali suñu waxtaan ak yéen tey ci kàddu yi ñu yëkkati woon démb ci Pape Sané moomu nga xam ni moo wax ay wax ñu bëggoon ci indi yeneen i leeral, ñuy dellu si ci ay joxoñ baaraam yoo xam ni joxoñ nañu ñu ko ci tudd goo xam ni gii daañ ko faral di tudd Macky Sall. am ñu ne nekkatu fi bu ñu waxati ay waxam. loolo day ñàkkul ñoo xam ni ñi xëy na looloy seen gis-gis te it nangul nañ leen ko, waaye ñoom it nañ ñu nangul ñu am suñu gis-gis ci mbir mi. Macky Sall li ma ko waroon di wax yépp waxuma ko ndax nag am xorma ju war ci sama digganteeg ñenn ñi may seetaan, ñii di samay mbokk, ñii di samay xarit, ñii di samay dëkkandoo. am ñoo xam ne xawma leen, ñi ngi ci biir internet bi te ma am ci ñoom cër boo xam ne bii war naa leen ko may. moo tax am na foo xam ni duma fa àgg ak moom. boole it tamit loo xam ni ab yar mayew ko, man duma am droit di ko jël. loo xam ni ab yar mayew ko awma droit di ko jël. kon dana am toujours fu may yam ci moom bu may wax, waaye nag Macky Sall moom mënuma noppi ci ay mbiram. sénégalais yi nag gaaw nañoo fàtte. am na sax lu tubaab di wax syndrome de Stockholm. am na ñu wax ni bari nañu muy dal fii ci Sénégal. mooy nit jàpp la fëkk la, masalan tey nga ni waaye jàpp fëkk benn gune gu jigéen yóbbu ko ci àll, téye ko fa, tëj ko fa, di ko def lu ko neex. waaye ñu yàgg nekk ba xale bi mujj moom faf mel na ki ko jàppoon fëkk ko dafa mujj moom am yeneeni sentiment ci moom. noonu itam boo tëjee nit prison, garde ba nga xam ne mooy ñëw di ko jox lekk, di ko jox naan, di ko surveiller, ñu dem ba mujj moom mu mujj am affection wala boog ak cofeel wala ak benn yëg-yëg ci digganteem ak garde ba. loolu dafa mel na am nañu muy dal fii ci Sénégal ñu bare. ndax li fi Macky Sall def ku ko mën a fàtte am nga ci plein droit, waaye man fàttewuma ko te dara nag umpuma ci te duma ko sosal mukk ci àddina. xamaguleen yéen Sénégal yaatuwaay yu jëf yi nga xam ni moom la Macky Sall def fii. man damay tiit sax ci Ousmane Sonko ak président Bachir Diomaye nan lañu mën a génne ci lii. loolu laay tiit man. ñoom ci seen bopp sax laata ñuy ñëw ci pouvoir am na lu ñu jortoon, am na lu ñu foogoon, am na it lu ñu xamoon mën caa teg seen baaraam. waaye bi ñu dikkee ba tiim mbir yi lañuy soog a xam ne ndeke yoo mbir yi ëpp na leen loxo. foofu nag laay am lu may tiit ëllëg. àgg guñu ca nag yàlla xam, yàlla nañ ko bokk fekke ñun ñëpp te rafetu fekkin. waaye lii ma leen di wax na ngeen ko takk téye ko. ragal naa ni mbir mi dana jur mbetteel, parce que li nga xam ne moom lañu fekk réew mi dafa jéggi dayoo. man duma layil kenn. te it bu may tudd Macky Sall bëgg réew mi di ko fàttaliku, ndax loola nga xam ne moo ñu daloon ci moom bañ ñoo dal ci ñi. kon foofu laay yem ci wax jooju. incha allahu du ñàkk ñu dellu siwaat ci. démb nag ñu doon wax ci waxi Pape Sané ak rëy wax ji mu wax. ñi ne rëyul, ñi ne du dara.
ñi ne loola dara du ko ci fekk, ñi ne dara dina ko ci fekk, coow li ne kur. man nag duma baaxoo di wax lu ma xamul, awma spécialité ci lu jëm ci wàllu banque walla ci lu nu mel ba di ca wax loo xam ne lii daf may tënk man. lépp loo xam ne lii lu ma leen di wax daal su ma ca amul lu ma wóor damay junju walla may laaj. loolu junju ñu wax mooy teg ko au conditionnel, mooy ndax lii su amee ndanga may am, su fekkee ne loola lu am la day nangam ak nangam. ndax damay bañ ñu ne ma yaa ko fi waxoon walla nangam ak nangam ak nangam. mën naa caa juum nag, walla ma raisonnement boo xam ne xëy na bokkul ak fa mbir yee jëm, waaye mbir mi su ma ci juumeet genn wàllu njuumte lay doon xanaa moos. ndax Pape Sané li mu doon wax da doon wax ngir wone ci baaraamam joxoñ ne réew mi yor bi jaarul yoon. loolu la joxoñ baaraam, loolu la joxoñ baaraam ci lu leer naññ. ndax baat bi mu wax mooy am na benn homme d'affaires bu dóor benn banque. dóor nag mooy fexe ba banque ba jox la xaalis nga ne mër dem sa yoon. ma laaj ni banque bi nan lay mën a jële xaalis bu toll noonu di ko jox homme d'affaires te amul benn garantie bu mu mën a teg loxoom. homme d'affaires boobu su fekkee ne moom dafa séq ak banque bi, bu fekkoon ne truand la dana fexe ba xaalis bu muy amati du jaaraat ca banque ba. kon foofu gëw ma ne dóor am na fa. lan la waxante woon ak banque bi ba banque bi jox ko xaalis? kan la waxanteel ba kooka joxaat ko xaalis mu jaar ca banque ba ne déet balay dem ma lijjanti ci sama bopp. am na sama benn xarit bu xam dëgg mbiri banque yi, lu tuuti lu ma ca xamal. la ma ca jàpp mooy léeg-léeg nga gis ñu jox nit ki loolu ñu mën a tuddee lettre de crédit walla lettre de garantie, muy loo xam ne lii dana ko mën a jox ab banque ba lebal ko xaalis. mu jël xaalis booba dem def ca lam cay def, dellu si joxewaat. mu wax ma ne ma lettre boobu banque bi nit kiñ ko jox su ko demee jox ko banque booba, su fekkee ne fayul banque booba du am ak moom affaire, day dem ca ka ko joxoon kayit wa, beneen banque ba ko joxoon kayit wa, kooko fay ko par force, moom mu dellu di topp ki mu joxoon lettre bi. loolu nag gën naa xóot, loolu xëy na bëgguma cee dugg muy jaxasoo ci seenum xel di jaxasoo ci sama xel. li am dëgg-dëgg mooy ci ni nga xamee ne noonu laa ko déggee ginnaaw bi, gis naa sax Pape Sané posté na benn document bu nekk ci benn journal, ma yaakaar ne xanaa du Pape loolu dong la yoroon de déedéet. journal boo xam ne bii août la woon, mois d'août 2024 nga indi journal boo xam ne bii information ba dafa caduc, mooy information bu nekkatul à jour, amatuñ ci soxla. nga indi ko def ko yow muy loo xam ne lii moom la am tubaab yi américain di hot news, xibaar bu bees tàq bu tàng jëpp, ba pare mel na yow yaa xam loola muy sa xameelu bopp ci say investigation. boo ne woon journal la ko waxoon daaw du doon problème, boo ne woon journal la ko waxoon daaw du doon problème. ñu ne ministre bi, homme d'affaires bi dafa jël xaalis seq ko nguur gi,
ci loo xam ne lii luñ doon liggéey la. dama koy tënk nii ci ñi nga xam ne ñoom xëy na baat yooyu duñu xam terme technique yi. ci dugalante génnalante waa ji nguur yoral ko xaalis am lu mu war a liggéey mu dem ca banque ba jël ko fa. banque ba jot ca xaalis ba lañ ko dugalal banque ba joggi ca tànkam waa ji mënta àggale liggéey bi. nee ñu am ministre bu ko woo bu bokk ci nguur gi ni ko xaalis boobu nga xam ni moom moo waroon a dem ci diw dama bëgg nga bàyyi ko mu dem jël ko, ñun incha allah danañu ñëw jëflanteeg yéen ci lu leer nañ moom mu dem liggéey liñ ko doon liggéeyloo. li nga xam ne moom la leen yoral moom dañ leen jox garantie yu wér ci ne da ngeen jot ci seenub xaalis. kon ministre boobu bi muy wax du woon mbir moo xam ne da ko seq moom directement ak homme d'affaires bi, muy ab deal boo xam ne bii dañuy fexe am ndoxum ci ay milliards. ministre bi muy wax du woon affaire personnelle waaye ci turum nguur la doon wax. nguur mën naa jël garantie ci koo xam ni kii citoyen la di homme d'affaires am koppar yoo xam dafa war a ñëw ci moom banque ba joggi ca mu ne banque bi jox ko mu àggaleeb liggéeyam su paree li ngeen warloo dana la ko jox te ñoom ñoo lay jox garantie. loolu defe naa ne mooy mbir mi ci tënk goo xam ni gii di ngeen xam ni kon ndeke yoo ak nduxum doxu ci woon. te it nag xewul tey ba muy wax naan ci nguurug tey gi la, mi ngi tàmbali woon kon laata ñii di ñëw juillet mois d'août 2024 ñu dox ba tey ji nguur continuité la. loola kon moo ci jotale nii ñu fekkoon ne jaaroon na yoon loola dana fekk ñu vidé ko ba ñii buñ fi ñëwee duñ fi fekk kaa boobu. Pape nag ñëw di garaawlu nee ñu tuddul benn tur, ahankay tudd na tur bu baax la tudd tur, gouvernement du Sénégal la tudd. kon yokkaar naa ne loolu dees na ko ci woo, ku ne deesu ko woo parce que tuddul tur dana ma jaaxal. information bi ni mu ko joxee leerul, kon loola dañ koy woo ne ko kaay leeral li nga doon wax. ndax baatu ministre boobu ba mu koy wax moom Pape la mu wund ca wax ja mooy ay deal am na. loolu la ci jublu, looloo ko taqal ci wax ji, ndax dafa remettre en cause les 3J. 3J yi nag defe naa ne yéen a ngi koy bëgg a miin mooy jubbanti. kon 3J fu ngeen ko déggati loolu lay tekki. bu ko defee nag li ñuy laaj mooy ndax paysage médiatique tasuk xibaar jotul ñu bale ko moom itam leeral ko. ñi ciy wax di wax ci turub journaliste wala ñuy wax chronique ñu xàmmee leen kenn ku ci ne lan moo ciy part de responsabilité am. bu dee journaliste ay wax ñu xam ne métier la mu jàng def ay gëstu wala ay xibaar dikkal ko yu wóor mu mën koo génnee teg ko ci loxow askan wi te du jaxase seenum xel. xam nu muy xamee sensibilité xibaar bi nga xam ni moom lay joxe. su fekkee ne chroniqueur la xel moom du doy te ay nit dong yu jàngul journaliste mën nañoo xam ci réew mi lu ñu wax te xam lan lañ ci war a wax ak nuñ koy waxee. ndax xel mu rafet nag yàlla mën na ko jox nit. loolu li ciy tegtal Kocc Barma jàngul woon tub daara defe naa ne wóoraguma nag ndax defe naa jamono ji mu fii nekk moom te gox booba mu nekk defe naa ne wàllu xam-xamu booba nekk fa woon waaye yàlla joxoon na ko xel mu rafet macha allah, xel mu rëy ngeen baal ma waxiin wi. lu mu wax muy téere. Maxtaar Sekk Mbooro it gis ngeen li muy teg ci loxo askan wi
ba fii ñu toll yéen a ngi dégg ay waxam te xëy na njàng ma àggul fi xel mi ak xalaat bu rafet bi àgg. kon nit mën naa bañ a jàng journaliste, nit mën na bañ a jàng ci wàllu xam-xamu communication ba noppi mbir mu mën caa wax loo xam ne lii dana am njëriñ te du yàq. day fekk booba nag ñett yi mënu ko ñàkk. day amub yar, day amub yar, loolu mënta ñàkk, mooy jiitu. yar bu baax bu mucc ayib. day am teggin yi nga xam ni moom la wax laaj. teggin yooyu ko jafe dajale, waaye ci ku ko xam du jafe nga mën a dajale teggin yépp. saa yoo waxee ba noppi kenn du yóbbu loxo gémmiñ. am xelit moo xam ni mën nga koo faram fàncee, léeg-léeg élément yépp mën naa bañ a daje, waaye boo dajalee, boo jëfandikoo sam xel mën a gis loo xam ne lii boo ko tegee ci loxo nit ñi ñu mën caa téyendi ba ñuy gis lu ko gën a leer. waaye itam fokk nga nekk ku jub, koo xam ni kii wax ji ngay wax leble woo ci fayoo ci bor. li nga ciy wax danga koy wax li wajhillaahi taala, sedd ci sa digganteeg sa boroom. bés boo taxawee ci bésu pénc ma ñu laaj la nga tontu ci wax jooju te fekk nga am lay wu jub. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.